ngay nax ay nit gis naa dëw yàlla dina la defal li su ma la ñaanalee ay tur yàlla bi ñaanalal sa bopp nit di lii alalam mu jox la bu fekkee ku baax nga ku set nga yàlla rus na la yàlla suturaal la lépp loo ñaan yàlla defal la ko yàlla nañ ko yàlla defal waaye nag foofu fotoo teg borom waaye ñun tey ñun sëriñ si ëllëg coow dana bare kala jiiɗa pundi de neɗɗo nit ñëw ci yow nga teg ko milliard yow le comme yow yaa yàlla mu nga ñaan yàlla mën naa nangu yàlla mën naa bañ nangu lekk nga alal jàmbur yow kay bàyyee ko boppam rek li ma la jox yëpp nga defal ko yàlla bu xamee teraanga bu soxlaam fajoo mën na laa defal addina li ci biiram moo tax ëllëg yawmal qiyaamati ñu gën a rus ci kanamu yàlla borom xam-xam yi ñu bare ci ñoom waxuma lépp nag waaye ñi ci bare dañu rus de am nañ ci yàlla musal ndax lu topp sa gannaaw lu mu bare ngay wane sa bopp nga ñàkk a wane sa borom man la rek ba miin fekk la foofu kon góorgóorlu leen ñun sëriñ si nañ leen wax dëgg bu ñu leen nax waaye yéen it bu leen ñu nax bu ñu ay nit naxantee ne kàcc moo fay nekk te fen nag ne du jóge suñu borom tabaraka wa taala kon yéen ñii xam ne samay deret ngeen du ma ñëw ba fii ma leen di wax ngeen bëgg seen ngeen jox ma ay addiya wala ay enveloppe ma def sama poche bu ko yàlla dogalee mënu leen ci dara nit bu xamoon ne li ko yàlla nar a defal ci àddina dafa jeex jafal qalam ne Idrissa mii bu fekkee yàlla dogal na war naa ko jox daw mënu ci dara foog mu dox da koy indi ci sama loxo ndax loolu yàlla dogal loolu yëpp nag al-fatihi lima ughliqa dama leen laaj ndax ñun ñëpp ñoo juddandoo benn bis déedéet am ngeen ay baay am ngeen ay sët maam lu tax ñu jëkkalee na ñëw te yéen ñëpp lañu sàkkandoo yéen ñëpp lañu sàkkandoo ñu jëkk leen feeñ kon nag kii day judd rek mu ñëw ci àddina waaye moo ko tee ko jiitoo foog lépp ci fatiha mais salaatul fatiha bii nañ ci góorgóorlu bu baax yàlla sàkk na lépp wërsëg mbaax afat yu gudd fooy jógee looy am ci àddina lépp yàlla def na ko ci benn moom bu koy génnee ndànk-ndànk suuti tuuti loolu al mooy fatiha lima ughliqa loolu mooy ki nekk sa papa te yéen a sàkk leen sàkk doo de balaa ñuy dellu ci sunu borom nañu tuub mais tuub du weesu nañu ragal mais gis ngeen àddina bi gis ngeen réew yi xeex yi gis ngeen dee yi corona kañ la fi jógee yàggul ñu koy wax te noonu corona bu gën a bon bi ñëw na ci ñun
mooy xiif. corona bi gën a bon mooy xiif te ñëw na ci ñun jamono yi lan moo ko indi xam nañ ni yàlla na la duy ñaan de xam nañ ni yàlla ku baax pourquoi joxuñu na dañu xoolaat suñu bopp laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim bu ngeen soppee rek yàlla soppi. kon nag kontaan nañu bu baax kontaan nañu mbokk yu baax kontaan nañ ci kono yi kontaan nañu mag sunu mag ñi ñu fekk fii depuis suba ñu ba léegi ñu ngi toog lu ñu doon wax lu dul Mawlana tabaraka wa taala ak rasul lu ñu bëgg lu dul Cheikhana Umarul Fuuti lu ñu bëgg lu dul Mawlana Jamaluddin Cheikh Mouhamadul Bachir Muntaqa Taha bu Cheikh El Hadji Omar. yaa nafsu laa taqnati. spécial gàmmuwaat 2025 ni ngeen ko amee woon ci laylatul qadri gi ak xalimba voyage noonu ngeen koy ameewaat ci gàmmuwaat gi mbokk yi ak xalimba voyage ngeen war ci ànd ak kan alxaaji Njaga Samb bu Malikia TV du 9 au 17 septembre 2025 ca Maroc gannaaw ba ñu gàmmoo Sénégal ba noppi lay doon ngeen war ci ànd ak alxaaji Njaga Samb bu Malikia TV ànd ci ak télévision bu mag bi nga xam ne moom mooy Malikia TV lépp lu fa xew di ngeen ko mën a am ci Malikia TV 850 000 francs CFA nag mooy package bi seen billet d'avion ci la bokk aller retour seen hébergement hôtel ci la bokk seen transport ci biir Maroc ay bus yu ñu climatisé ñoo leen di transporter dinañu dem fan Casablanca dem fan Rabat Fès màggal nag guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca biir réew du Seydi Ahmed Tidiane Chérif il Fatimi gaaw leen gaaw def seen réservation ndax nombre de places yi dañu ko limité gaaw leen gaaw jokkoo ak ñun ci numéro yi 78 135 82 84 alxaaji Njaga Samb bu Malikia TV ngay jot wala boog 70 624 40 40 wala ngeen gaaw doxantu ci fi nga xam ne que moom mooy seesu Malikia TV ci ginnaaw école Seyda Mariama Niass di ngeen mën a amal bépp réservation bu dee yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci banlieue bi gaaw leen ñëw ci buntu Pikine ci immeuble bu weex bi nga xam ne moo jàkkaarloo ak église bu buntu Pikine wala ngeen ñëw Kër Massar cité Mame Dior villa numéro 259 jàkkaarloo ak li nga xam ne que moom mooy Auchan bu Kër Massar wala boog ngeen doxantu ba Kër Ndiaye Lo fekk fa alxaaji Njaga Samb mbégte mi ngeen amoon ci laylatul qadri gi mu ko dàq fuuf moom la leen xalimba voyage di waajal ci li nga xamee nag moom mooy gàmmuwaat gi mbokk yi gàmmuwaat 2025 ñun ñëpp dañuy ànd ak xalimba voyage dem ca Maroc.